Sénégalais moo ñeme boromam. aha day tëdd fu mu tëdd naan kii ba mu ko yëgee yàgg na fii ak 1 an ba nit ñi dee ba nanga man Adji Sarr suñ neexee sama téléphone li ma wax. waaw maa ngi koy waxaat di ko gën a firnde. waaw nguur waaw ñu ngi may dégg bu baax. waaw li may wax maa ngi koy gën a firnde Adji Sarr suñ neexee ñu jël sama téléphone ñu xool. Adji Sarr diggante buñ déggante janvier lay déggante. ñaari guddi yi tegalante la ak yaakaar naa benn bëccëg. aha ñu toog ñu waxtaan. aha waxtaan bañ doon waxtaan duggee naa moom ci waxu yàlla ne ko yàlla nag nangam ci lii xam nga ñii dee nii aji am nga ci responsabilité de fekkee dara mu ngi ci da xam na yow mal xiyaam mu tiit na ma damaa tiit li may wax nii daa may tiital bàyyi li ngay def. aha ma pare ci loolu wallahi lazim. aha man du ma fen kenn jaralu ma fen. wallahi xam naa la. wallahi lazim ba mu tiitee mujj gi ma ñëwaat ak moom. aha ci wàll yàlla xel bi ma may buñ fàtte nag droit laa def damaa xam. très bien. xam lu bëri. ma taxaw xalaat ba ci kanam ma ne kii nu mu tiitee nii y a quelque chose. waaw. ma enquête. waaw. commencé dugg ak moom ba ma duggee ak moom dugg ak moom ci affaire xaalis. waaw. ne ko man lenn moo ma jaaxal yow aji ngeen xamante ne. ma ne ko yow ba nga xamee ne lii yëpp c'est faux. dara du ci dëgg aji. yow ñu war laa jox ay millions joxaguñ la dara mun a ma xaara ma oo France man mënumaa wax turam ndaw soosu. waaw mooy ndaw su bon si rek waaw xam naa kan la. François Alain Gueye mu nga xam ne démb mu ngi def directam. waaw. nee ko baatam moom audio bi nga xam ne Adji Sarr mu ngi ko ciy tudd ne xaaral ma oo leen tiital leen. waaw suba ñii ay doomeeraam lañ ay nangam lañ ci audio bi mu ngi fi. leer ni. man damaa xam yoon sénégalais lu ñuy xaar ci man damaa xam yoon. Adji Sarr bu leen fàtte ne dafa am loo xam ne ci luwaa fii ci Sénégal loo xam ne soo ko tegoo nii dana kii waaye man xam naa nu may def. voilà yooyu mu neex mu naqari dana génn. waaye ñun kay moom la ñu. xam nga nu muy génnee. xam nga nu muy génnee man soxlawuma avocat man maay sama avocat bopp. damay wax ñëpp may déglu fu mu nekk nii. ñëpp a ngi lay dégg. léegi man maa ngi wax justice. waaw. mi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk. waaw. su fekkee ne bëgg nañ dëgg rek taxaw ci biir Sénégal ak lu leer. waaw. man Baye Mbaye Niass jox naa leen autorisation ñoom. waaw. nañ ma convoqué ñu plainte ma wala ñu convoqué ma dem justice. waaw. yóbbul leen dossier bi ma yoree jël tegal leen ko léegi la ca des ñu bàyyi ko justice suñ ko tegul nga xam ne ñu ngi yore beneen bi su ci justice deful yoon ñu xam ñun tamit liñ yore niñ ciy defee ñun tamit joxe suñu àq parce que yoon tamit dafa am ci réew mi. kon yow da ngay tëb rek def lu la neex. kon yow pare nga justice woola ragaloo justice woola pour. billahi wallahi tallahi maa ngi seedeel Sénégal yépp maa ngi koy waxaat. waaw. di tàllal sama loxo nii ci kaaminu alquran. di wax ne billahi wallahi tallahi maa ngi pare justice nañ ma oo. wallahi lazim. yàlla laa gëm. Cheikh Ibrahima Niass mooy sama wasila. billahi wallahi tallahi suba suma justice ooyee. waaw. man danaa jël audio yi yóbbul ko ba justice ne leen lii la wax te lam wax leer na danaa ci junju ñu dégg ko su fekkee ne El Hadj Diouf démb ci guddi taxaw na nee na man li ma wax ay fen la nu mu ko waxee. waaw. maa ngi wax Adji Sarr encore ci boppam di wax maa xam mi nga xam ne mooy juge bi. waaw. xaw ma procureur bi fu mu nekk nii ku ko remplacer xaw ma ko ma wax leen ko encore ñu dégg ko. waaw. Adji Sarr nee na. waaw. booy bii sant Mbay. waaw. moo ñëw wax ko na ko dégg nga dem ci Mamour Diallo na ko sama xarit bu jigéen bi daal am na benn layga dafay ñëw di nekk ak moom rek tudd sax turu Sonko dafa ne ko layga la wax ci audio bi layga la dafay ñëw di ko seq ak moom rek mu ne bañ ko defee ñu oo ko ne ko léegi dañoo bëgg nga dem utal ñu menu xam nga ko. waaw. éjaculation. waaw lañ soxla. waaw. mu ne leen est-ce que yéen ay nit ngeen. non mu ne leen est-ce que ay nit ngeen fekkoon ne seen doom la ndax da ngeen ko def. loolu rek laa ci am lu ma lay ciy jox. waaw. beneen bi François bi. waaw.
dinaa am indice bu ma la ci jox dafa ne xaaral ma oo leen tiital leen waaw ndax dañoo yaakaar ne man xale bu ndaw fekkee aji mu ngi may déglu na ma déglu bu baax aha te may naa ilaaj uf sama nijaay jooju wala sama baayoo parce que man ñu may saaga du ma duñ mës a dégg Sénégal maa ngi koy wàcc yàlla lammiñ bu ñaaw ma wax ko ci nit aha duñ ko mës a dégg parce que loolu intéressé wu ma loolu indiwu ma fi aha man xam nga lan moo tax may wax nii waaw damaa tëdd ba guddi sama conscience mayuma ndax oo naa avant tout am na ñoo xam ne ñu ngi may oo ma foofu ñu may oo naan ma sa taalibe la mënoon nga ko oo yedd ko maa ngi yore audio yi maa ngi wax ak moom bay jooy ma ne ko aji kaay ma delloo la ci société bi lii nga nekk nii du dëkk macha allah sénégalais yi di la mere kaay ma wala na la dañ la kidnappé te li ma wax moom moo am dañ ko kidnappé teg ko ci place mënut a bouger non bi nga xam ne man maa ko yore yooyu mënuma ko waaye yow Kalif naa la yónnee bi nga xam ne Mamour Diallo waaw ak Adji Sarr ñi ngi wax boobu mën naa la ko yónnee envoyé ma boobu après naa ci droit très bien parce que rasulullah danaa la ko jox léegi pour sénégalais xam te boobu Adji Sarr ma ko jox Mamour Diallo di ko baab man duma fenn man damaa tëdd ba guddi sama xel jox ma ne man nan laay def lii nga xam ne tey sàngara nee nañ ku koy jaay ku koy transporter ku koy def yëpp yéen ñaar yéen a bokk àtte kon su ma demee ba gis ay dee ma xam ci loo xam ni nettali nañ ma ne ma du nii ñu ko defee complice la wala niru na ko mais man yoon la man tamit ma wax ko billahi man Baye Niass jaralu ma safara aha moom mu ma gëm sàkkantuma keneen koo xam ne ana nga yow ana ma man aha man du ma fen man sama yoon ci Sonko sama yoon ci Macky Sall sama yoon ci keneen parce que kenn musuma ci ay dërëm kenn defaluma ci benn teranga musuma ut ci ñoom teranga man Sénégal moo ma ñor fii laa dëkk fii laay liggéey fii laay defee sama lépp lan moo tax nga enregistré Adji Sarr lan moo tax allo lu tax ma enregistré ko waaw parce que man duma dox ci fen amul benn mbindeef bu ma jaral may dox ci fen sekkantuma nag fen boo xam ni àddina yépp 14 dee ci ñooñu ñëpp ku ci amoon mbokk bu dee doo waxee nii dëgg la da ngay bëgg mu leer waaw nañ waxante dëgg seytaane gi nañ ko bàyyi man de su ma ci amoon doom nii tey ma xam ko dama ciy rayante man waxuma leen ba léegi ne Adji Sarr de Adji Sarr moo ma nettali nuñ tëggee complot loolu la ma nettali waaye waxuma ba léegi ne Sonko def naa defut loolu yëpp ñu may toppee bëgg ma ko wax man sama yoon def naa defut li ma leer man moo def te Sonko tey laa la wax. waaw su ma Adji Sarr joxoon loo xam ne lu leer la def na barke bàyyi suba ma tëj ko. aw ma ku ma ciy faral aw ma lu ma ciy gàññee. su leen neexee nag nit ñi nañ wax ba taqasal. donc su ma teree maa ngi nii ndekki ba suur du añ ba suur reer ba kii doxantu naa ñëwaat maa ngi ci jàmm. dara dérangé wu ma. mais MC yow kon affaire bi complot bi kon leer na nañ yow moom ci li nga jot comme audio information yi lépp complot bi leer na. Kalif ma ne. xam nga nit kuy taxaw ne. waaw. xam nga gars yi nee nañ xaalis laa ci soxla. waaw. waa léegi soxlaatuma xaalis léegi justice laa ci soxla maa ngi ñaan maa xam na maa ngi koy ñaan mu ñëw. ma yëkkati dossier yi dem jox ko te xam naa ne man maa ngi denc ci dossier yi seet lan lañ ciy doxal ci yoon loolu kay xanaa leer na. leer na. ku amul loo xam ne leeru ko looy uti tribunal looy bëgg ku la tëj. wallaay xanaa man jëluma sama jëmm ji bëgg a dem kaso. wallaay vraiment. li ma wax dafa leer maa ngi koy waxaat maa xam jàllu juge. maa ngi koy wax ne ko man Ababacar Niass. juddu 1974 à Thiès. dëkk fii. ci Dakar maa ngi koy wax ne ko. lii may wax justice laa ñaan nañ ma convoqué. ma indi ko ay dossier na ko lii de dégg naa ko ci kii ngeen bëgg a oo pour nangam mu ngi nii. Sénégal nag moo tax may xeex ak dëgg ak li Sénégal nekk ci jàmm su fekkee ne yëf yi dara amu ci. wala dégguma ñoom ñu atte ci boobaa nag ñun pare nañ ñun laa la wax de parce que du benn nit de ñun pare nañ pour génne lépp teg ko ci àddina bi ñëpp dégg ko. lu ñu fekk ñu jël. mais ñoom ay doomu Sénégal. mais ñoom moo tax ñuy fen naan yow yoroo dara te ñoom mu wóor leen ni yow am nga ay audio xanaa Adji Sarr moo leen fekk.
waaw mun na nekk nag. waaw parce que aji sérieusement mun na nekk ndax mun na leen a waate ci yow tamit su ma la waxee xam nga su nekk nii moom àddina ngi may déglu ci yow. ñëpp a ngi lay déglu kay. ma dem ci Mamour Diallo xam nga fee dama ne woon ventilateur. waaw wala climatiseur. waaw li ma lay wax nii Adji Sarr moom mooy arrêté Mamour Diallo te Mamour Diallo yëgu ko. Mamour Diallo yow yaa wax ne ko yow Adji fan nga nekkoon mu ne ko dama ne demoon ca kër agent bi bi ba mu dawee mooy ba mu dawee. waaw. mu ne ko koo demoon mu ne ko kër agent bi laa nekkaloon. mu ne ko waaw mu ne ko waa Adji léegi nañ leen waxtaan man la ma la waxoon ba léegi jóguma ci yaa ngi dégg. waaw ba léegi maa ngi ceeg yow dem yow yaa ngi nii ñu téye la parce que suñ la bàyyee gars yi dañ lay rey. ah bon. waaw ci audio bi man dinaa la jox audio boobu man maa la ko wax naa la ko jox. boobu amul importance. dégg nga. naan kon danañ la rey waaye fii dañoo gis ne moo gën a nekk te la ma waxante woon ak yow yëpp dara du ci nekk waaye mënuma laa utal passeport fu mu nekk parce que jamono ji su ma la joxee passeport amul benn policier bu koy risqué pour defar ko waaye li nga muñ li ci des moo ci gën a néew fii ak 3 mois ñu àtte suñu àttee li ma digaaleeg yow yëpp ma def ko jox la ko nga dem sa yoon nga nekk ci jàmm vie beneen vie sama doom nga dama lay jàppee ko samay doom yi jigéen xanaa lii man fenatuma fekke Mamour Diallo mu ngi déglu émission bi kon xanaa dana xam ne li may wax dëgg la. waaw xanaa danañ xam ne kon man am naa dara ci sama loxo. waaw. man li ma bëgg waxoon naa ko Adji nee naa Adji ñaan naa ko ba sonn na ko génnal ci lii ñëwal ma dimbale la génnal la ci problème bi. wallahi lazim waaye nit ñaa ngi naan lu tax mënumaa wax ak moom waaye ne sa mbokk su tooñee ne lii bokkut lii yëful l'islam la rey la dee moo am ku ci bokk te nga xam ci dara soo ko waxul billahi wallahi tallahi sa néeg safara la su la ko àddina jaralee nag ngeen def ko man de àddina jaralu ma ko li des ci sama dund man li ma dund rek ci gannaaw dafa doy yow tamit fekkoon ay yar day doore nii xaw ma ñaata yar lañ may door nit du nëbbu boppam yow aw ma kersa ci loolu. waaw donc affaire bi daal Mamour Diallo lu mu fa feeñ bëri na de parce que ñëpp a ngi tudd Mamour Diallo affaire bi moom moo ko toog. man dama lay wax man maa la wax ne la. waaw. xam naa ne de xaw ma man Macky Sall yëg na ko wala yëgu ko waaye man li ma xam. waaw ci kii li mu wax yëpp. waaw Mamour Diallo la tudd. wax dëgg yàlla. waaw tudd benn yoon Macky Sall lépp lu mu wax rek Mamour Diallo la tudd. lépp lu mu wax rek Mamour Diallo la tudd. waaw man nag loolu man nag moo ma jaaxal Mamour Diallo kon Mamour Diallo mii naka la mën a tëggee lii yëpp nekk ci Sénégal gi ak problème bi yëpp am te duñ oo Mamour Diallo. c'est une bonne question. ma wax la beneen affaire tamit nit ñi dañ cee bàyyiwul xel. waaw yaa ngi fàttali ko temps yi élection bi. waaw. booy bu génnoon Facebook. waaw. naan ko yow Mamour Diallo yow laay wax. waaw. ci affaire Adji Sarr bi maa ngi nii. ku bindoon plainte xam nga sénégalais yi dañoo fàtte kooku. waaw. nañ ko génnewaat nañ ko recherche waat ci Facebook bi dafa mel ni kooku dafa effacé kiyam boobu ci Facebook. mais ñu ko am suñ ma mënee dimbale sama numéro dama koy joxewaat ñëpp di ko dégg ndax ñu may mën a saagaat ñëpp 615 22 22 mooy sama numéro. encore ma waxaat ko ñiy saaga ñuy gën a saaga dégg waaye fekk képp ku am vidéo boobu booy bu dëkk Louga te taxaw na ko yow Mamour Diallo. loolu yor naa ko mun naa la ko envoyé. jeex na booy boobu da nga koo déggati mu wax. waxatul. benn jour boobu la wax. benn jour la wax. waaw ñu jël ko après benn jour boobu ci lañ ko jël ba pare dugal ko ruq da nga koo déggati mu wax kooku moo soxla woon xaalis. kooku moo soxla xaalis. waaw kooku moo soxla xaalis. waaw déggoo ma de. kooku moo soxla xaalis booy boobu da ngeen koo déggati xam nga sénégalais yi dañuy gaaw a fàtte te loolu yàggul même pas yàggul un mois ci ginnaaw. bàyyiwuñ ci xel léegi nag nañuy commencé di génne loolu parce que mbir yi dafa war a leer.